billahi la ilaha illa li xew 2021 ba 2025 bu leer Pastef dina layoog suñu borom ci kanamu yàlla. obligation la dafa war a leer force te ñu ci bëri nga gis nii ci mbedd yi ñu def yenn réaction yi di nga leen comprendre lan moo tax ñu di ko def ndax ñëwoo seen place déggoo man dem naa ba Koupantoum gis xale boo xamante nii biñ ma wane ay photo avant ñu koy arrêté ak biñ ma wane photo bi ñu ko arrêté man sama ronk ñu def leen sotteeku barki dem Baara Ba ñu dëkk Touba te Ousmane Sonko ñu dindee barricade bi gis ko muy jël suuf naan damay siyaar suuf ñu rayoon xale bi yaakaar na amul 24 ans papa moom la am yaay barki dem yaay def maa woo ne ma dañ maa woo ne ma dañ ma yóbbu màkk mais xam naa buñ ko jaarale ci yow dañ la wax ne soxla leneen lu ñu yóbbu ma màkk mën naa la ci li mu ay junni kaa yu mel noonu ñooñu soxlawuñ alal doo leen jox xamal ne soxla justice pour seen doom war nañoo teg telle sorte que justice boo xamante Sénégal dinañu wane exemplarité boo xamante ni dinañu wane ne politique jërut ñu gaañ benn nit bu ko mën a di rey benn bakkan waaw sama gars yi kon ngeen déggandoo ko noonu rek kooku mooy Serigne Cheikh Thioro Mbacké te lii rek la ñuy xaar ci député li nga xamante ne nii mooy sorol lépp loo xamante ni naqari na askan wi métti na askan wi nga jóg taxaw ci te defe naa ne lii rek mooy rôle député moom xam na li tax ñu yóbbu ko assemblée nationale boog te ñi nga xamante ni nag ñoom jàpp nañ am ndombal tànk rek la res lijjanti wuñ ko waaw ni ñuy jéem a tàggee nit ñi di jéem wax loo xamante ni maanaam dañ ci am trop buzz xañ na moo leen yóbbu ensemble moo leen yóbbu ci plateau yi waaye Serigne Cheikh Thioro Mbacké mi Guy Marius Sagna député Ismaïla Diallo ñooñu dañ leen a gën a fonk li tax ñu leen di fonk mooy saa su ne seen taxawaay ci kanamu ñi nga xamante ni mooy martyrs yi ak ñi blessé chaque jour ci la ñuy wax di ko jooy di ko ñaxtu ndax dañ koy dund ak ñoom barki Serigne Bamba te lii rek moo tax ñu leen toog di leen topp lii moo tax ñu leen di bàyyi xel jaajëf Mbacké Balaye jaajëf. wàcc ci mbedd mi noonu la ko indee nee na nag ay manifestants yu bëri yoo xam ne ay patriotes lañu ni daal dañuy lànk di bañ ku leen fàtte wala koo xam ne nag jëmoo jubal ci li nga xam ne rek moom la ñu dund Guy Marius Sagna ci boppam mi ngi wax nag ni bu justice amul jàmm du am ci gouvernement bi. waaw patriote yi nag bàyyi leen sama sëñ bi rek Cheikh Bara bàyyi leen ko nekk wax moom da ngeen koy laaj lu tax mu wax lii rek ak lu waral mu wax ji mu wax waaw question bu ko defee moom mu tontu leen bu leen tontoo nag te yéenul maanaam bu leen neexee man ngeen a wax li ngeen di wax waaye ñu ñëpp benn lañu ñu ñëpp àndoon ci xeex bi xam nga dëgg yàlla metti na nag waaye nag nañu bës xol yi rek dafa am solo waaw nañu bës xol yi rek ndax Cheikh Bara xam naa ni wax dëgg yàlla ñi dee neexu ko te bu sa yoon tey wax dëgg yàlla ñu jaar ci yoon juge leen àtte leen waaw loolu rek moo ci am solo waaw bu leen ñaan rek ngeen dellu ginnaaw ndigal la rek maa ko joxe waaw ñëpp benn nañu. yaay nag xuloowuñu ak moom xeexuñu ak moom suñu mbokku patriote la ndax moom nee na patriote la ba tey waaye du tee nag ndegam président Bassirou Diomaye Faye moo mën a jàdd aw yoon ñu jëli ko teg ne ko ñoo bokkoon xeex bi te président Ousmane Sonko moo ñu digaloon ne képp koo xamante ne jàdd nga aw yoon ñu tàmbalee ko ci Bassirou Diomaye Diakhar Faye muy boo wàccee yoon bi dañ lay jëliwaat andi la ci raay bi sakkantumaak benn simple député boo xamante ne ay lobby moo la fa teg. Cheikh Bara ay nit yàgg nañu jóg dal ci sa kaw ñu défendre la tant que patriote ndax nag ñun patriote di ñun ñoo mel melokaan boo xam ne ci président Ousmane Sonko muy amuñu ci moom sago muy boo bëggee Ousmane Sonko fukk ñu bëgg la ñaar fukk nga bañ Ousmane Sonko juróom ñu bañ la fukk ak juróom ñu fàttali Cheikh Bara Ndiaye li ko fal loolu lañ ko bëgg a fàtte ndax ku fàtte li la fal li la folli dafa yomb ndax nag bari na fi patriote yoo xam ne depuis 2021 ba kii di Macky Sall génnee ak nguuram fas yéenee toroxal ki nga xamante ne mooy président Ousmane Sonko ñu jaarale ko ci ki nga xam ne mooy Adji Sarr bugguma sax tudd turam ndax araam na Sénégal gépp taxaw am yàqin gu toll ne mbir mi politique da ci rax politique da ci rax waaye ñu nit amoon nañ rafet njort gu toll ne Ousmane Sonko tëqewu ca laalewu ca woon yow Cheikh Bara Ndiaye yow yaay ki nga xam ne sel tey bokk ci député Pastef
say audio fiite ci territoire bi. li waral ma wax lii nag mooy dañ parce que lu tax mooy lii ñëpp wax moom la ñu gëm. parce que biñ ne ko opposant daan xeex gars yi di rey ñoom dañoo toppoon ku ci dee yaay perte ñun ñu ne woon ku ci dee doo perte mais tey dafa mel ne ñooñu dañoo nar a am dëgg ci ñun te loolu waruñu koo nangu te nag d'accord nañ ñii nag temps justice nekkul temps politique ak temps nit waaye nag mi ngi waaj a yeex parce que moment bu njëkk bi mën nañ ne buñ ne woon tey li nga xamante ne si moo nekk loi d'amnistie bi moo fi nekkoon te xamuñu woon nan la ñu war a taxawee parce que boobu mënoon nga yóbbu mbiri ci yoon comme ni ko Ousmane Diagne waxoon barki démb nga yegg mu am problème mu doxalin ñu ne kët loi bi dafa ñëw dafa àtte ndax lii ci la dugg nangam nag maanaam juge bu nekk di interpréter li mu ko neexee ñu ne jafe-jafe boobu amoon na kon ñu ne loi bi nañu ko yóbbuwaat assemblée bi ñu ko yóbbuwaatee assemblée opposant yi yóbbu ko fi nga xamante ne si ni moo nekk ca conseil constitutionnel rejeté ko ba pare nag leeral maanaam lañ bëggoon ñun mu gën ñu ko leeral mooy wane ni kat te loolu sax xamoon nañ ko daanaka waaye dañoo bëggoon lu gën a leer mooy fii ci Sénégal am na ci yoo xam ne kenn mënu koo baal mooy li jëm ci torture ak rey kon léegi mbir mi leer na kon léegi li des nag mooy ñu tàmbali li nga xamante ne si ni moo nekk topp maanaam atte bi tàmbali ko tàmbali gi nag am na waaye war na mën a gën a gaaw dossier war nañ ko mën a yëkkateendoo léegi nag ñi ngi jaajëfal man nag tout bord damay jaajëfal démocratie Sénégal lu jiitu mooy c'est la première fois ci histoire ñu gis parti au pouvoir di am leen lu ko naqari mu bëgg mu saafara ba mu war a ko mu wàcc mbedd mi loolu lu ñuy rafetlu la parce que Sénégal dafa doy sëkk élection am nit di fi dee defoon nañ ko jamono Abdou Diouf Abdoulaye Wade ñëw toppul maanaam dossier yooyu noonu dañ koo fàtte maître Babacar Seye dañ koo fàtte ay yeneen dañ koo fàtte avec 2012 ñëwaat Macky Sall dossiers yooyu kenn tëjuwu ko gis nga dossier bi buñ ko fàtte lu ko gën a catastrophe mooy waxaat naa ko rawatina ci opposant yi yéen a war a njëkk xeex pour ñu ubbi dossiers yi parce que su boobaa ministre mën na fee judd te ministre bay judd parti au pouvoir moo ëpp chance pour amee ko waaye chaque sénégalais yaa ngi ci danger parce que su boobaa opposant yi itam ëllëg danañ wut xaalis ñoo te wut seen i milice su boobaa affrontation dafay am kon dee yi day gën a bari lii xew Côte d'Ivoire di xew ci yeneen réew Afrique yi na ko Sénégal wattul boppam bu ko Sénégal bëgg a wattul boppam nag dossier bii na ci chaque Sénégal teg pression pour mu am chaque sénégalais juge bi na teg pression Sénégal lambda bi teg pression avocat bi chaque sénégalais pour dossier bi leer nu mën a leer a baax na nañ ko àtte mu leer parce que kenn waru rey sénégalais parce que dafay mars waruñoo marché de taalak waruñoo marché de nangam mais ak lu man di xew am na te nit deewut France yàq nañ fa lu ñu yàqul Sénégal te nit deewut mais France ñu ko gën a mérité ñun suñu démocratie bu mag la kon ñu ngi rafetlu loolu noonu ñu wax nag Jomaay ak Sonko maa ngi dégg ñu naan Sonko maa ngi dégg ñu naan Jomaay bàyyi Sonko bàyyi leen di tudd Jomaay bàyyi Sonko loolu ak tappale la ak yabaate la ak tappet la dee leen wax Jomaay mooy Sonko parce que benn Sonko moo ñu présenté Jomaay Sonko moo ñu taggal Jomaay Sonko moo ni mooy Jomaay te pare Sonko mi ngi ci gouvernement wu Jomaay bi te Sonko moo jiite gouvernement bi kon man su may wax Sonko laay jiital parce que sax moo gën a légitime Sonko laay jiital doog tey teg Jomaay parce que Jomaay mooy président naam mais Sonko laay jiital ci wax ji Sonko bul nangu bu njëkk dañ ñun ñoo wax naan bu leen nangu Sonko gën ñoo gore te yow laay waxal Sonko yak Jomaay bu leen nangu ndaw ñi gën leen a gore kenn xeexalu leen woon naam Sénégal lañ doon xeexal mais xeex boobu noonu yéen ak ñoom yéen a ko àndoon yéen ci bénéfice tey yéen a war a teg maanaam wala boog man loolu laa gëm man musuma xeexal kenn Sénégal lañ xeexal mais état wu Sénégal bi ñu doon xeexal tey ba état bi changé ngir mbir yi teg ci yoon yéen ñu ne ci bopp bi yéen a ko war a jiital ma ñëw ci ministre de la justice naw nañ la loolu ci sa jikko ak liñ la tagg li ñëpp tagg lool seede yooyu la mën a konni ci yow waaye nag ñu ngi lay xamal ni la kenn fëru la sa vision bi nga amee yow mënul dem ci beneen vision maanaam li olof naan benn mbalka mënul uma ñaari kuy maanaam benn vision benn parti politique wala boog benn gouvernement mënu am ñaari vision yow sa vision bi nga amee ci li nga xamante ne moo nekk justice loolu sa idéo personnel la warul compte par rapport ak état bi nga xamante ne si ni peuple bi ñoo ko fal yow war nga xam peuple bi vraiment lan la bëgg est-ce que jaadu na nag d'accord na mais li peuple bi jaadu na mooy ñi nga xamante ne rey nañu ci dul yoon tortillé nañu ci dul yoon dossier nañ ko topp loolu ku taxaw ne jaaduwut yaakaar naa ne ci ay tappale nga bëgg a nekk te niñ la taggee bu dee dëgg la ay tappale war a ci nekk kon dossier yoon ñu ngi lay soññi nga taxaw ci baral ko mu gaaw di jaajëfal askan wi bu ngeen toogee ba mu yàgg gusunal ngeen xam wàccaat leen ci mbedd mi ngeen dàbbali ko di yëgal état bii fi nekk nag comme ni ko Cheikh Thioro Mbacké waxoon benn yéen dossier bii bis boo xamante ne si àttewu leen ko bis dana ñëw keneen yéeg fi nit ñi teg ko pression mu àtte leen te boobaa yéen moom dana wax ci yéen xaat ñaareel bi bis bu ngeen ko àttewul dañu ko laaj ak suñu borom ñetteel bi bu ngeen ko àttewul Sénégal yi danañ ko àtte incha allah rabbi 2019 parce que yéen a yee askan wi askan woowu ngeen yee nag 99% ñooñu dootuñu nelawaat duñu nangu ku ñu nax dañ nit ki
mën na koo nax benn yoon waaye bu ñu ko naxee ñaari yoon tayef la du ngeen ñu naxaat atte leen dossier bi mbaa 2019 lu bilan bu nga ñu mën a andil ñun fi la ñuy fekk dossier bi ñu gën a farataal parce que du ñu nangooti suñu doomi réew di dee ci loo xam ne si ni jaaduwul